fekk si Abdoulaye dina kon léegi jeex na nee sëñ bi kon fekk si naa ko ca la mu wax ma dem sama kër def déclaration kon kenn fàttewu ko. bi loolu jàllee laata élection yi boo coow yu bari na bi coow yu baree moom ci boppam ñëw na fi bis di ma jàmbat naa ma nguur gi dañ koy sonal ay yoon fàttewu ko ba suñ ko def mu jot ci nguur gi ba mu jotee ci nguur gi itam ni nguur baaxoo réalité yi ci biir ak yi ci bitti du bokk. maa ngi fàttaliku te li may wax nii sëñ Moussa sëñ Sidi Mokhtar gi toog jotaay buñ toog ak Cheikh Bara Matilé sëñ Cheikh Bara yàlla suñ borom dolli ay leeram sëñ Moussa mi ngi dund mi ngi toog bokk na ci li ma ko jëkk wax bu ma soñoon nga bàyyi Béthio Karim Wade bu ma soñoon nga bàyyi ko ma ne ko ndax bu continuer dana yàq sa diggal taalibe yi ma ne mbirum yoon la mbirum yoon mënuma ci dara kii xam na ci dara suñ bi fa njëkk yónni fa sëñ Fataan suñ Cheikh ba mu demee mu ne ko day mbirum yoon kon mooy li ma leen di wax rek li doon am mooy amaat mu ne ko fi ne mënuma ci dara ndax kon mbirum yoon la bu yoon attee ba noppi nag sañ-sañ may na ma door a baale kon man yii li may ci dund dafa bari waaye bokk na ca la ma ko waxoon ma ne ko murid yi di am na ñaar yoo xam ne mënuñ ko dëkk li may wax Mor Ngom mii sax xam na ci dara ndax moom laa ko jëkk a yóbbante ne ko Karim de bis buñ ko tëjee dana yàq diggam ak sëñ bi booba tëjaguñ ko ndax day laaj leeral ci mbooloo ndax ñoom waa PDS sax musuñoo xam ne lii mas na am te yàlla def ne moom mii lay yónnoon ma ñëw ba sama kër ma ne ko neel Macky bu jàppee Karim dégg nga murid dana yàqu ba yàlla defee ñu jàpp ko it yoon moom fa njëkkee dem daa ñu seere ma ne ko Sëñ Béthio ak Karim boo leen bayu dana yàq sa digg ak murid ma ne ko ndax moo ko illa ya tax jëru guddalaat ma ne mënuma ci dara ndax mbirum Karim demande sociale la ma ne ko nag mën naa nekk demande sociale ca kaw ba nit ñi meree waaye lay xewaat ginnaaw bi dul bokk yaakaar naa fa mujj ñëpp xam nañ ko ndax bari na ñu doon xeex Abdoulaye di ngir Karim waaye mujj na am popularité bu bari